nuyu naa leen bu baax fan gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yéen nañu ko yàlla ba defal. procureur général bu cour suprême muy Marième Gueye nee na effectivement DGE amul droit di bañ a jox Ousmane Sonko fiche de parrainage am. Juge bi mënul teggi loolu parce que loolu moo ne ci texte yi mais nag juge bi xañ na ay avocat wu Ousmane Sonko droit boobu loolu nag ña ngi ko teg ci li ñëpp xam te mooy li Macky SALL bëgg. loolu moom tegtal boobu leer na ci ne xanaa war na leer Sénégalais yëpp ci ne réew mi actuellement loi doxatu fi justice amatu fi li fi am mooy li Macky Sall bëgg mooy li am te loolu nag bi mu dalee feeñ yàgg na te saa yu ñu xëyee mi ngi gën a feeñ saa yu ñu xëyee li ko gën a firndeel di gën a am te lu démbali rek wane na ko. léegi nag ñetti mbir rek moo ci am mooy taxawaay yi nga xam ni moom moo war a am. taxawaay yi nag day séddale ko aussi ci ñetti groupe waaye ñetti mbir yi xam nga lan la mooy faaw ñu xam ni Ousmane Sonko dafa ñëw taxaw war a jàmmaarloog système bi pour libérer askan bi lépp li ne ci réew mi ñëpp ko ànd di ko gisandoo réew mi tegul ci yoon réew mi suñu alal teguñu ko ci yoon réew mi àq yelleef ak doomu aadama yi teguñu ko ci yoon réew mi ku ne gis na ni mu tëddee tey tardé moom ñun ni ñu tardé par rapport ak adduna bi ni muy doxee vraiment Sénégal dañu tardé ba mënatoo xam sax noo koy expliquer. loolu nag li ko jur di système bi nga xam ni moom moo fi nekk weesuwul benn petit groupe bu ndaw boo xam ni ñoom ñoo ko déggoo mànkoo ci depuis des années système boobu nag moom la Ousmane Sonko bëgg a jàmmaar lool pour nag léegi libérer askan bi. Ousmane Sonko loolu ko tax a jóg muy benn groupe mu taxawee nii léegi nag ñaareelu groupe bi di système bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko bëgg a jàmmaar lool système boobu ñoom it dañoo takku ba dëgër taxaw temm ci Ousmane Sonko du leen fexeel du leen tàqaleeg askan bi ndax ñoom itam nekk gi ñu nekk ñoom it di dundee alalu askan bi di ci def lu leen neex ba waral ñoom coow li ci réew mi yëpp ñoom. zaman fu merde la ñuy doxee parce que xamuñu lan mooy coono àdduna xamuñu lan mooy jafe-jafe amuñu benn problème amuñu ko. ña ngay fajoo fa leen neex ña ngay jànge fa leen neex seeni doom di jànge fa leen neex ñu ngi yor ay milliards di dëkk ci kër yi leen neex di dawal oto yi leen neex di séddoo suufu Sénégal yi nu mu leen neexee ñoom ci nguur la ñuy dund benn petit groupe la bariwuñ ñooñu ñooy système bi. ñetteelu groupe bi mooy askan bi nga xam ni ñoom la Ousmane Sonko janoon ni leen lii ñuy dund lii ngeen di dund li ko waral ñëpp a ko xam te mooy système bi nga xam ni ñoo leen di dundee ma bëgg a taxaw man xar ci sama tànk tubéy ngir loolu jeex askan bi moom leer na ko ni lii la Ousmane Sonko bëgg. cëggal guy gi kon ci loxol kan la nekk cëggal guy gi mi ngi nekk ci loxol askan bi loolu leer na léegi nag kon askan boobu nag. moom mooy xool est-ce que dafay ànd ak Ousmane Sonko bi nga xam ni moom moo ko bëgg a libérer ci système bi dunde gu mu koy dunde wala askan bi dafa bëgg a du mooy Ousmane Sonko ànd ak waa système bi nga xam ni ñoom ñoo nekk di ko dunde askan bi moom mooy jël boppu décision. bon léegi nag am na nag ñu gis ni comme ne léegi nii la demee coow li nag mooy dafa mel ni dañ cee war a maandu génn ci parce que ndem askan bi daal boobu léegi li muy wane mooy ñoom bëgguñu libre bëgguñu moom seen bopp bëgguñu jël seen alal bëgguñu téye seen réew di ko dundee pour mën a jóge ci guute gi ñu nekk ñoom daa mel ni loolu la ñu bëgg dañoo bëgg di wéy di doon ay jaam ñuy dunde seen alal di leen mari de taal yi ñoom dafa am ñoo xam ne dañu gis ni askan bi dafa pare pour du mooyu Ousmane Sonko mi woo askan bi ci libérer leen ñoom dañu jàpp ni li fi nekk di daw yëpp loolu la wane ñoom nag ñu jàpp ni comme tey askan bi ñoom ñoo bëggul seen bopp comme askan bi ñoo bëggul doon ay gor ay jaam la ñu bëgg a doon toujours ñu leen di def ay jaam di leen utiliser kon nañu maandu nañ ci pare nañ ci génn kenn ku ci ne dem nekk ci sa bopp mu jeex ku mën a génn réew mi am ñoo xam ni ñoom nii lañ ko gisee ñeneen ñi gis ni ñun daal nañu continuer di jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci système bi parce que ñun suñu affaire mi ngi ciy baax
suñu affaire mi ngi ciy baax wala sax nga gis ne ñoom dañuy taxaw toujours di wax ni man moom sama yoon nekku ci man dama apolitique wala nga gis ni sax ñenn ñi ci ñoom xamuñu sax faf lu xew ñoom waaye même boo xamul lu xew it yaa ngi dund lu ci réew mi metti gi ñëpp xam nañ ko ñàkk tege ci yoon gi ñëpp xam nañ ko salfaañe ak yelleefu doomu aadama gi fi nekk ñëpp xam nañ ko loolu moom même bu fekkee sa yoon nekku ci it yaa ngi koy dund comme sénégalais yi groupe boobu it ñi ngi fi ñoom moom toujours ña ngay jàpp ni rek ñoom nañ leen bàyyi daal ñoom yàlla baax na groupe yàlla baax na bi ñoom ñi ngi fi muy beneen groupe bi mooy ñi nga xam ni ñoom dañu gis ni Ousmane Sonko mii amuñu droit seetaan ko amuñu droit neutre dañ ko war a jàppale parce que li mu nekk loolu mooy dëgg askan bi ñetti groupe yi la am ñetti groupe yi moom la askan bi génnee léegi nag man jàpp naa ni groupe bi nga xamante ni nii moom laa mujjee tudd ñoom ñoo ne ci dëgg ndax ginnaaw bi nga xamee ni lépp leer na ñëpp xam nañ ni Sénégal li muy dund yëpp xam nañ li leen ko yóbbee mooy système bi ginnaaw bi ñu gisee koo xam ni fesal na ko pare pour xeex ko ak risque yi ci nekk yëpp muy waa anti système bi te ki ci gën a fës te jiite xeex bi di Ousmane Sonko léegi ñoom ñu àndanteeg anti système bi di ko xeexle depuis ay at ba heure bi dem ba agsi ci càppaandaw gi nga xam ni tey li tax amuñu droit bàyyi c'est simple effectivement amuñu droit bàyyi amuñu droit arrière amuñu droit reculer simplement mbir boobu ba ñu koy xeex ñoom mais ñoom xam nañ ni am na ay gàllankoor yu nekk ci yoon bi xamoon nañ ni am na ay paq yu ne ci yoon bi am na ay doodaan am na ay kamb am na ay ndok-ndok am na ay ndëgg sërëx am na ay pièges bi ñuy songu xeex boobu ñoom xam nañ ni loolu lépp mënu ci bañ a am kon nag ñoom saa yu moo waral ñoom même lu dimbali bu amee bi ñu gisee ni cour suprême ga ñu yaakaaroon ci mbir yi du bett kenn ci atteem du ci am benn njariñ dëgg la bettul kenn mais ñoom loolu dañuy gis ni warul tax ñu bàyyi seen xeex dañ ko war a continuer parce que ñoom dañ koy boole rek ci jafe-jafe yi nga xam ni ndok-ndok yi nga xam ni moom waroon nekk ci seen yoon ci xeex bi ñu song effectivement dañuy am dëgg li tax ñu am dëgg itam mooy tey loo xam ne yaa ngi koy topp ay at bu fekkoon xamoo fu muy yem peut-être mën nga wax ni amoo fooy sukkandiku ba doo xàddi mais ñoom li tax duñ mën a xàddi mooy am nañ fu ñu sukkandiku mooy dafa am arrêtoire dafa am fu muy yem fan lay yem mooy février élection 2024 février 25 février 2024 fa lay yem kon ñoom su boobaa dinañ mën a toujours di continuer di am courage di am espoir di continuer di def seen combat di ko combattre fii ba 25 février 2024 foofu nag ñoom li tax ñu fay bëgg a àgg mooy su boobaa forcément dinañ mën a seede ni askan bi ànd nañoo système bi nga xam ne ñoo leen bëgg a continuer di leen utiliser di leen manipuler di leen toroxal te tey tedd ñoom di dund ñoom te bàyyi askan bi ñoom duñu dund di def la ñu bëgg ci kaw askan bi nangu nañ ko ñoom su boobaa dañu jàpp ni foofu fekk àgguñu fa waruñu bàyyi xeex bi wala rek ñu dem ba àgg ci février 2024 askan bi wane ni ñun dañuy ànd ak Ousmane Sonko bi nga xam ni moom moo ñu bëgg a libérer ci lii ñu nekk nii di ko dund te système bi teg ñu ko ñoom dañu gis ni nañu continuer xeex bi ba àgg foofu suñu àggee foofu nag ba askan bi àtte su boobaa ñu soog a mën a xam ni fii la suñu xeex di yam wala dañuy continuer xeex su boobaa bu fekkee ñoom li ñu bëgg am nañ ko mooy Ousmane Sonko askan bi wala système bi anti système bi boog di moyen te kiñ ci gën a yaakaar di Ousmane Sonko askan bi jiital ko ci bopp réew mi ñoom seen xeex am nañ ci ndam mais aussi fa lay yam après nag ay gunge Ousmane Sonko rek ñoom la ñuy dese buñ fa àggee gis ni jàppale nañ système bi ngir ñu continuer di doxal li ñuy doxal ñoom dañuy gis ni seen xeex su boobaa am nañ droit taxaw parce que jeex na foofu lay lépp di arrêté après sénégalais yi continuer nag di dund seen dund ñu leen di continuer di leen def jaam di leen traité kenn ku ci ne mooy dund ay conséquences am ñoom noonu lañ ko gisee ñooñu nag man ñooñu laa àndal kon kenn ku ci ne war nga xool yan taxawaay nga ci war a am parce que day topp suñu dund
ba topp suñuy doom ba topp ëllëg suñuy seet Ousmane Sonko nag fa mu nekk yàlla na ko fa yàlla gën a dollee taxawu yàlla na ko fa yàlla suturaal yàlla na yàlla muccal ko ci pexe yi mboolem kuy noonam yàlla na yàlla xëy génne ko fa mu nekk mu dellusiwaat ci li ko yàlla may comme sañ-sañ te mooy dund moom boppam et cetera ñi nga xam ni ñoo aju ci moom yépp am ci moom yaakaar liñ bëgg ci moom yàlla na ko yàlla mottali te mooy xëy jox ko réew mi yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yàlla nañ ko yàlla bool defal ba beneen yoon incha allah.